dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News l'indépendant la sa gi yeneen yéenekaay ñu ngi xëy yeggee ñu tontu lu saf sàpp li coalition Diomaye président tontu opposition bi leen doon songu fan yépp ci téeméeri fan yu njëkk yi président Bassirou Diomaye Faye def ci réew mi l'indépendant ne Diomaye président kay dafa jóggati opposition booba amul lu nu leen yëkkut ci ŋàññi yu bari yi ñu yëkkati teg ci kaw njiitu réew mi ak gouvernement wa yéenekaay bi ne boobale coalition ngir rafetlu li fi président Bassirou Diomaye Faye def ci wàllu gouvernance maanaam yorin wàllu développement économique di suqaliku ci wàllu koom waaye it wàllu social ak environnement coalition booba it rafetlu ni nu yoree ressources naturelles yi wàllu suuf ak wàllu infrastructure ak liggéey yu am solo yi nu co sumba Aïda Mbodj ak i ñoñam it ña ngay leeral ne nguur gu bees gi jubbanti jubbal képp ca lay dox moom Aïda Mbodj ñu fekk ko ca laas journal booba xamal ñu ne coalition Diomaye président maanaam coalition bi ci nguur gi tontu na opposition bi tontu lu toll ni songu yamu songu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement wu moom Diomaye la nu fekk ci xët gu njëkku yéenekaay bi di Le Quotidien booba lépp journal wax ci limogeage yi maanaam dàq yi nuy dàqaate yéenekaay bi ne Mouhamadou Lamine Diallo dàq nañu ko ca ENA la ko waral mooy wuute gu dox diggante mag ña ko jiite ka jiite woon agropole di ancien coordonnateur des agropoles jiililoo moom ma ngay ñaawlu dàq ganu ko dàq ndax contrat bu doxoon diggante mag nguuru Sénégal léegi ko ca boobaleb dàq ñeel jiililoo sax la xëy wax yéenekaay bi ne limogeage bu illégal la teguñu ko ci yoon journal bi ne ñii ko def nag di Sonko ak Diomaye danoo jalgati yoon waaye itam danoo weddi seen bopp def reniement boobaleb yéenekaay ne jiililoo contrat moo doxoon diggante mag Sénégal ba atum 2028 journal bi yëgal ñu ne ministre bi ko jaboote di Serigne Gueye Diop ba mu ko dalalee def ni ko kaay nekk sama conseil technique jiililoo lànk gannaaw loola ñu forcé passation de service bi maanaam jokkalante lenge yi waaye direct news gisee wut noona boobaleb yéenekaay ma nga ñuy xamal ne dàq gënu ko dàqee ca coordination agropole lu tegu ci yoon la journal bi ne tabbam bu mujj ña ngi ko def ca conseil des ministres ci atum 2023 waaye Diomaye ci acte administratif yi Macky Sall mujjee jël la teg dàq googa mu ko dàq ca boobaleb yéenekaay it ñu jege Djily Mbaye Lo di xamle ni benn pal la musa am ci carrière am te ministre Moustapha Diop ba ko faloon falak folli gi tribune ca la xëy waaye yéenekaay groupe des médias booba la mu gis mooy rupture bi daal moom nangu nañu jël njaboot gi dugal leen ci nguur gi Serigne Gueye Diop ak cabinet familial maanaam cabinet boo xam ni njabootam képp a fa ne booba lépp yéenekaay joxoñ na ko joxoñ it doomu ministre des affaires étrangères Yacine Fall ma ñu fal directrice générale boor booba it la l'observateur xoolee yéenekaay bi ni yooyele pal jur na coow lu rëy ndax ñu bari jàpp nañu ne Diomaye ak Sonko mi lañ doon woote génn nañu ca maanaam waxeet nañu ci wàllu pal yi journal bi fàttali ñu pal yi ñeel ay njaboot ak njeextal yi mu mujjee am ci nguur yi fi jot a jaar l'informateur di laaj sax ndax waruñoo jëm ci loi boo xam ni dafay aaye ku falu di fal say mbokk journal bi ne yooya pal ñeel njaboot yi gàkkaloon na nguuruk Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak Macky Sall te ñii fi ne teyit bu ñu maywul mu dal leen Aïda Mbodj booba jamono ca source a ma ngay dal ci kaw opposition bi tey ragg deru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye journal bi ne mi ngi ko def ci conférence de presse bi coalition Diomaye président amaloon démb tënk ko ci téeméeri fan yi fi nguur gi jot a def Aïda Mbodj di lim jéego yu am solo yi nu def tey ŋàññi opposition bi mu ne amuñu benn programme bu dul Sonko ak Diomaye journal bi noppi ca loola yégal ñu ne député yi programmé nañu ab séminaire tey ak ëllëg lañu cay waxtaane mooy naka la ñuy def ba soppi règlement intérieur bu assemblée nationale journal bi ne bu nu lëloo ba noppi nag ñoom député yooyu daanu yëkkati ab proposition de loi bu jëm ci jubbanti règlement intérieur bu assemblée nationale ngir premier ministre Ousmane Sonko mën a ñëw def ci déclaration de politique générale am assemblée booba nag ñu baree ngi laaj ndax dañu koy tasam déet critique mel ni kuy indi tontu li ne tàndeem Diomaye ak Sonko daal ñoom bugguñoo tànt la jaabal maanaam booba le risque bëgguñu koo jël tribune waxtu woowu la ñuy xamal ne député Benno Bokk Yaakaar yi bëggoon a yëkkati loi ngir xañ njiitu réew mi sañ-sañu mën a tas booba lépp assemblée la leen Macky Sall waxoon dégguñu ko yéenekaay bi ne Macky da leen ne woon nañ teg loola ca suuf waaye journal bi nee na am na ca yenn député dañoo tëx ci kàddu yu Macky Sall yooyu nanguwuñu koo déglu enquête jamono jooja naan ñu boori ministère des affaires étrangères fan yi ku fa déglu daa dégg dara yéenekaay bi ne chamboulement gu rëy la ñuy wàcc ci ambassade yi consulat yi journal bi xamal ñu ne nag du yëkkati nit rek teg fa nit la Yacine Fall nar a def la mu nar a def mooy indi ay coppite yu am solo consul général bu Paris yéenekaay bi ne rakkub Abdoulaye Daouda Diallo bu mayiwul dàq lañu koy def Dakar Presse booba jamono naan ñu poor ak dàqe ga fa Waly Diouf Bodian nekkee tax na juróom-ñaar téeméeri nit bu nu mayiwul léegi te ñu ñàkk seen xëy tribune mel ni ku naan ko ñàkk nañu ko ba noppi ndax juróom-ñaar téeméeri nit yooyu yépp Waly Diouf suspendre na leen ñeenti téeméeri yéenekaay bi ne yóbbu na leen ci chômage waxtu woowa réew mi quotidien di ñu xamal ni mouvement des entreprises du Sénégal fas yéene dugal loxoom ci suqalikoomu réew journal bi ne ña ngi ko xamle ñoom waa MEDES ci ñaar fukk ak ñeenteelu assemblée générale bi ñu doon amal jamono jooja laas di ñu xamal ne conseil supérieur de la magistrature gi njiitu réew mi ne woon dañu koy ubbil ñeneen magistrat ya lànk nañu ba tëdd ca naaj ba journal ba ne la gën
sax ñu ne mooy ab haut conseil de la justice guy wuutu conseil supérieur de la magistrature. ñu des ci magistrat yeeg point actu mi ñu yëgal ne coowal ñaari immeuble commune bu Kaolack ba jur na mbiicoo mbaaloo diggante président cour d'appel ak juge d'instruction deuxième cabinet bu tribunal de grande instance. journal ba ne président bu njëkk bi la mu jàpp mooy Mohamed Ndiaye Rahma mi ñu plainte dañu koo déglu nib témoin képp kon juge ba njombe ju rëy la def ci wàllu àq ak yelleefam te ñu ne loi bu nu salfaañe dafay indi ñu annuler PV d'audition ba maanaam déglu gënu ko déglu woon moom Mohamed Ndiaye Rahma dañu koy mujjee neenal waaye loola juge d'instruction deuxième cabinet bu tribunal de grande instance daf ko lànk fii ñuy gis yoon ca loola Aïda Mbodj ca boobalib yéenekaay ma ngay xamle nguur gu bees gi lànku ta tas institution yi ñu jàppee institution budgétivore maanaam institution yoo xam ne lekkub xaalis képp lañu fay def waaye nee na dañoo gisagut yoon wu nuy aw ndax amaguñu majorité ca assemblée nationale amaguñu kon jumtukaay yu leen may ñu mën a tas yooye lépp kuréel gii di APR moom critique naan ñu nërmeelu na journal ba nit ñu baree bari ña ngay roñ seeni bagage di dem bàyyi fa Macky Sall ki gaayam yéenekaay bi ne la ko waral nag mën nañoo jàpp ne bokk na ci nanu xeexee Amadou Ba ci élection présidentielle bi nu weesu journal ba ne loola jural leen jéel jooja nag sabab tey ñu baree bari di génn ca boobale parti ca l'info Abdoulatif Coulibaly dëggal génnam ci parti booba di APR waxit ci réew mi ak Diomaye ak Sonko ni nu ko yoree ci téeméeri fan yu njëkk yi ñoom ak seen gouvernement kenn ku bokk ci gouvernement booba di ministre de l'éducation nationale le mandat waxtu woowa la ñuy xamal ne teg nay jéegoom yu njëkk ci wàllu njàng meek njàngale yéenekaay bi ne bokk na ca la koy màndargaal daara yi mu jël dogalub dugal leen ci système éducatif bi maanaam boole leen dëgg ci wàllu njàng meek njàngale mi wàllu jàmm Casamance le mandat ne président Bassirou Diomaye Faye ña ngay sàkku ca moom mu dëgëral li nu ci jot a liggéey ñu des Casamance ak enquête mi nu yëgal ne coowal boo fa bayo daanu ko àttewaat yéenekaay bi ne procès booba di appel àllarba bii di ñëw lañu ko jàpp waxtu woowa libération di nu xamal ne jàpp nañu ca Géejawaay ñoo xam ne ci wàllum njaayum karak lañu doon yëngu journal ba ne Seydina Oumar Diop ñu gën ko xam ci keus ak fukki nit ak benn yu mu doon àndal ci trafic drogue booba teg nañu leen loxo waxtu woowa it l'observateur di ñu xamal ne ca waagu jaay teg nañu loxo ñoo xam ne ci wàllum njaayum drogue lañ doon yëngu yéenekaay booba di ñu nettali na leen bip rëbbee ba na mu leen tegee loxo Macky Sall mu yor fetal ci loxo bi yëkkati ko moom la yor bi fësal ci xëtam gu njëkk yéenekaay booba dellu si ci nañu jëndee woon juróom benn conteneeru ngànnaay wàccee ko ca port autonome bu Ndakaaru te ñi ko defoon du ñenn ñu dul Macky Sall ak ñi mu àndal bëggoon na dal ci kaw résistance patriotique bi fi amoon di Sonko ak ñamu doon àndal nañu doon bañee journal bi ni téeméeri tonne ak juróom ci ngànnaay moom la ñu wàccee woon ci Ndakaaru yéenekaay bi jàpp ne loola lu jaral leeral la ndax yooyele ngànnaay journal bi jàpp na ne juru fi lu dul musiba les munitions de la mort la ko yéenekaay bi tuddee ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkk Walf Quotidien booba jamono ñu ñuy xamal ne diggante Ndakaaru ak Abidjan sagar léegi tey mu xeeñ ca yéenekaay bi noonu la ñu yégalee jàppante gi doxoon diggante Guy Marius Sagna député ca CEDEAO ak benn doomu Côte d'Ivoire gannaaw kàddu yi Guy Marius Sagna yëkkati ŋàññ sunu njiiti réew yi ni ñàkk ak toroxtaange gi Afrique nekkee tey lu ji njaaka ñoo cay njàkk Sud Quotidien mel ni ku naan ñu jafe-jafe yi dafay doog a door ndax yéenekaay booba nee na léegi tey français fa it ami jafe-jafe la ko sabab bokk na ci réew yi ñu naan état du Sahel ñi bëgg a jël seen yoonu bopp am seen kopparu bopp Balla Gaye 2 moom booba jamono yéenekaay yu bari yëgal ñu ne dëggal na boppam démb ci kanamu Tapha Tine bés bi le jour ne gaynde gi kay daa xiirwaat moom Balla Gaye 2 daanati na Tapha Tine sunu làmb ne Balla kay yemul ci daan Tapha Tine da koo duma ba nuppi daan ko duma yu yéenekaay bi ne yóbbu na Tapha Tine sax ca Ardo stade booba jamono naan ñu Victor Osimhen moom la ñu yóbbu ca Paris Saint-Germain journal ba ne lañu ca jublu mooy fàtte Mbappé ñun foofa la ñuy taxaw ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.